Baptême de Fadel, arrivé de Fadjaï. Oui, yàq baaba mooy de moto bi abana yoon bi waay manam cher mana ko mu jall yow bu fekkoon ne d'accord mais égas ba ma ne demal demal jañ ba ma ne foosel dama daal may jañ waaji ñëw ko kalam bi maîtriser sama place sama waaji yàqu yaay Baba Jañ Bamba daal may jañ sama waaji ñëw na yàlla yàlla guddal sa fan Serigne Fatou Ndiaye moo dik combat bu gand la def combat bu gand waaw ñëpp yëg ñëw yàqu yaay Baba Jañ muy Alaaji Bassirou Diagne Maram Alaaji Bassirou Diagne Maram mi nga xamante ni Fadel tey nu mu mel ci réew mi moom la effectivement Bassirou mi nga xamante ni tey Fadel bu demee ba àdduna xam ko ma ne Fadel mi nga xamante ni Fadel mi nga xam ne taala ñu war a nu mu mel tey ci Sénégal nu mu mel ci Sénégal
Alaaji Bassirou Diagne Maram la. Alaaji Bassirou Diagne. yàq yaay Baba Diagne ma Matari Mbaye Diagne sama rakk bu baax yi. kooku teel a ki nga xamante ni lii Fadel mel tey ci àdduna bi. yàlla ak jëmmam la muy bastum. te olof Ndiaye nag nee na. bu ñu lekkee alam na ko gërëmee cooy. te mën a jule ka mooy moom du ko wax. bastum. lu jëm njaag mooy njaag. xam nga lu tax maa njaag. tey Fadel bu mu mel ci suñu bis bi bastum la. loolu dëgg tey Fadel bu ñu ko xamee. bastum la. tey Fadel bu ñu ko ràññee. bastum la. tey Fadel bu marqué empreinte am. bastum la. kon yàq yaay Baba Diagne ma Matari Mbaye Diagne yow fii am nga fi place. fii tey sa ëtt la. tey bu ma neexee sax ma ni yow yaay bàyyi ki nga xamante ni mooy Fadel. parce que Fadel nu mu mel tey yow la. waaye nag Fadel damaa bëgg nga xam ni da ngaa décroché ñoo xamante ni Sénégal actuellement nii yëkkati leen yombul. muy El Hadj Mario Mbaye. sama rakk bu baax ji nga xamante ni amul ak kenn xaar ma yàlla. soo bis bi ñu nekk. su demee ci Wally Seck da ngay defee ni Wally rek la bëgg. su ñëwee ci Naajo da ngay defee ni Naajo rek la bëgg. su ñëwee ci Bastum da nga naan Bastum rek la bëgg. su ñëwee ci Sidi Diop da nga naan Sidi Diop rek la bëgg. su ñëwee ba ci ki nga xamante ni mooy kii di Nabila taxaw da nga naan Nabila la bëgg waaye nag su ñëwee ci ki nga xamante ni mooy mbokkum yaay Galas Abdou Galas da ngay defee ni moom la gën a bëgg. bu ñëwee ci Assane Seexu Yàlla bi da nga naan moom la bëgg. ah ma sa bëgg dama seet yow da ngay nit bu baax. léegi damaa bëgg Fadel Bastum laa bëgg mu ñëw taxaw fii Bastum ak Mario Mbaye ak Fatou Ndiaye laa bëgg ñu ñëw taxaw sa wet. ñoom ñoo war a ñëw. muy sama waay bu ñaaw bi muy sa noole indi déet yow boo muy sa finance c'est normal Ndakaaru dëgg indi déet yow boo seet sa finance loolu c'est normal tey sama yow boo muy sa finance loolu c'est normal jéem a seet sama mariage Fadel. Départ moo nekk noonu ànd ak le manager ci beeru. waaw. muy sama waay bu ñaaw bi muy sa noole indi déet yow boo muy sa finance c'est normal Ndakaaru dëgg indi déet yow boo seet sa finance loolu c'est normal tey sama yow boo muy sa finance loolu c'est normal jéem a seet sama